xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Cheikh Omar Diagne te ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di ŋàññ son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di xamal sénégalais yi que ne am na nomination yu mu daal di amal du lenn lu dul ay nomination de favoritisme te ne li ni mel lu muy daal di tekki rek moom mooy que ne ba tey ci réewu Sénégal ñoo ngi pàccoo gato bi ci kaw di bàyyi ñenn ñi ci suuf di ko dund ci souffrance c'est li ni mel kii di Cheikh Omar Diagne ne ginnaaw bañ ko fi tabee directeur général des moyens généraux de l'État ne amoon na opportunité daal di tabb ay jege ñaaleem yu daal di bokk ci parti politique am waaye ne li ni mel musta daal di traversé esprit ne si li ni mel sax amoon na ay jege ñaaleem si nga xam ne tàmm la woon nañ di ko daal di mere waaye ne tey ñooñee dem nañ ba daal di comprendre que ne réew dañ koy daal di péncoo waaye duñ ko daal di paacoo ne lu leer ba am nag moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na ñoo xam ne tey moo ngi ànd ak ñoom waaye ne ñooñee seen yéene bu motoon moom du mës a daal di nekk ak président de la république ne ñooñee dañoo daal di xaar ba ay opportunité daal di présenté wu ci réewu Sénégal ñu daal di ciy laxasu daal di fekk ji waa parti bii di Pastef ne ñooñee lenn rek moom moo leen ñor te moom mooy ñu daal di bokk ci gouvernement ne am na ñoo xam ne actuellement ñoo ngi ànd ak waa parti bii di Pastef te ne ñooñee depuis bañ tàmbalee politique ba tey gouvernement buñ mënoon a daal di dugg opportunité bu mën a daal di présenté wu dañ ko doon jéem a exploité ndax ne ñooñee seen concept à la base lenn la te moom mooy daal di dundee nguur te moom mooy daal di bokk si ñi nga xam ne ñoom la ñuy daal di tabb donc ne na son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di prêter attention jëmale ko si ñi nga xam ne ay opportuniste lañ poste rek moom moo leen daal di ñor. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.